fond de caisse liguey la laaj té raison bi nga xamné dañu nek ci raison de caisse bi tay raison bu bari jafé jafé la surtout ci walu foncier surtout ci ay difficulté yu bari ci walu wol de bétail yoy yep ay situation la yo xamanteni yitay dafa lembe adena bi te war nañu joxante suñu loxo aussi jëm ci bay suñu war benen bi ci top moy xalé yi xalé yi tay ci mandat bi nga xamne duggat nañu ci tay mu bes suñu mission moy jema def tout biñu tabax génération bo andak jamano nga xamne ëlëg ak jam dana mëna jëlat secteur élevage en main té ñu liggé ci liggéey bu rafet bo xamantene bi dana ñu gëna conduire bé mu nekk secteur bo xamantene bi secteur buy continuer di créer emploi mais aussi muy yokkat kom kom bi adena légui bi nak ay jafé jafé la comme ni mako waxé moy juntukaay mankalé nañ wayé li ci am solo rek moy mouyé le maillot ak engagement tabaski biñu jëm na ñepp féké be sénégalais yi aussi am ay xar yu ñu tabaské kenn ku nekk aussi nga féké be sénégalais yi aussi am ay xar yu ci ñëk ñu ñëk gu jaag kon loolu aussi nañu xamné suñu rôle la té rôle bobu nañu ko jouer comme ni mu waré ñu bañ ci am lenn lo xamanteni ni dañu koy xaar parce que yaakar naane mënu ñuko xaar ci keneen ku dul ñun ñi nga xamné ay éleveur lañ ñu ngi jënda di dajalé ñeneen ñi aussi yaroon nañu seen jur mais aussi tamit ñu ngi jokko ak suñu yeneen nataang yi nekk ci yeneen réew yi nga xamni ñoo takalok ñun ñu melni ay mortagne loolu nak aussi duñu tepp rek ñu ne leen ñew leen gën duggu ci parce que réew ak réew la dafa am wara am ay formalité yo xamni ñom dañu koy fokk ñu respecté kon la nga xamni moy suñu cieur moy deggante ak suñu xarit yoyu mais aussi tamit da nañu joxante information ak ki nga xamni mom moy premier ministre té mu yoré tay secteur élevage kon ñi nga xamni aussi dañuy jënd ay xar pour tabaské ko ñoñu aussi nañuy gawtu ñomi ñu jënd seen xar à temps ñu yew ko recensement bi ñoon ko ndiron nañu ñu jappalé leen mu ñu dem information sensibilisation waye comme lu bess la té aussi c'est la première fois mu am Sénégal ñakul it mu am ay rek rek waye li ci oppo solo rek moy que ñoon ak ñoom dañuy waxtaan té lolu it dañuy saluer initiative bi nga xamné mom la état di jël parce que bo yoré réew da nga wara xam ñi ci yewu mais nga wara xam aussi surtout lu melni élevage agriculture ak pêche lolu état de ko wara maîtriser à 100%